mbokk mi yow mi may déglu moo xam góor nga moo xam jigéen nga maa ngi lay bàyyiloo xel ci li ñuy wax istixaara muy seet mi waxee seet nag waxuñ seetu làmbatu seet bu wér nga xam ne yow doomi aadama bii dund yenn saa yi da ngay xëy xëy rek ay jafe-jafe di la bett moo xam si wàllu wér-gi-yaram la moo xam si wàllu am-am la moo xam si wàllu yaakaar buy tas la moo xam si wàllu diggante la moo xam si wàllu lu mënti doon te ñaare loolu bett rek da lay mën te doomi aadama bi war nga di seetlu waxuma na ngeen seetu pettaaw ndax seetu pettaaw dafa xaram am na istixaar yu ñu mën a def nga xam ne islaam digle na ko tey nit ki mën na ko def xam dëgg lu nekk si moom moo xam sa mbiru bopp la ndax da ngay dund si àddina yenn saa yi say mbir di tëju jafe-jafe boo génn rek duggaat si beneen yaa ngi dund ay coono yaa ngi dund ay mettit yaa ngi am ay jafe-jafe yoo xam ne moo xam si wàllu néegu sëy la wala nga bëgg a sëy sax wala nga bëgg a sëy ak nit wala yu demee noonu muy faral di yéex wala sa diggante ak nit ñaare lu si gën a bëri rek day am ay jafe-jafe lépp loo yaakaar day faral di tas say mbir yi di dëgër loolu nag boo defee istixaar bu wér bu tax ñu naan istixaar nag laa wax ndax istixaar bëri na ay façon am na ay ramli am na lay seeta si course wala si ndox wala yu demee noonu wala si téere bi kon ñaareel yooyu bu fekkee ne bu wér la wér dana la mën a gidee bu dee am na lu ne si yow dëgg dana ko génnee maanaam say mbir dana ko mën a génnee xam dëgg yow lan ngay dund ak lu nekk si yow su ko defee dana am ay saafara bu dee am na ay sadax yoo xam ne nit ki war na ko def bu ko mën a dimbale yu mën a décanter ay situation ñu wax la ko bu fekkee ne si wàllu diggante la sa diggante yow ak ki ngay bëgganteel wala yow nga bëgg a xam sa rawxaan ba xam ndox nga wala suuf wala ngelaw wala safara dégg nga wala tey nga bëgganteeg nit bëgg a xam est-ce que seen mbir ànd na ndax te xam nga safara ak ndox àndut dégg nga ndox ak safara àndul loolu ñëpp xam nañ ko suuf ak safara àndul am na yoo xam ne mënuñoo ànd bu fekkee ne da ngeen nekk di sëy di seen mbir yi àndul kenn du dem kenn du avancé nit ki mën naa dugg si yow sax yàqal la muy ko góor muy ko jigéen kon lépp lu ngeen nekk si àddina lu ngeen di dugg dee leen ko seetlu lu ngeen di nekk dee leen ko seetlu dee leen seetlu chaque 2 semaines wala chaque weer ngeen di seet seen mbir xam fan ngeen toll cat yeeg làmmiñ yeeg bët bi yeeg lu leen di gaar ak lu leen di freiné bu ko defee loolu nit ki su ko xamee dana ko mën a dimbale ndax yàlla nag moo yor lépp kàddu gu mujj gi si moom la bàyyee ko waaye nag nañ góorgóorlu luñ mën di xool suñu ay mbir di jóg suñu bopp ak suñu ay njaboot ndax yenn saa yi nit mën na la bëgg a def dara su la atteindre sa njaboot fa lay jaar kon war ngeen di seetlu sa bopp xam dëgg lu xew sa mbir xam la moo la jàpp su ko defee nga mën a xam dëgg nag fooy mën a jaar bu mën a saafara loolu nga wekk si yàlla suñu borom dégg nga ndaxte ginnaaw bu fekkee ne seetal nañ la ba pare képp koo xam ne ittuwoon na ko tam ñun mën nañ la seetal bu nga ñu ooyee wala nga yónnee ñu message si whatsapp bi si 76 605 63 19 am na whatsapp ngeen wax ñu man kat damaa bëgg a seet sama mbiru bopp boobaa sa tur la ñuy soxla ak sa turu yaay wala man kat damaa bëgg a xam sama rawxaan damaa bëgg a xam sama biddiw wala dafa am ku may bëgganteel wala dafa am ku may seel bëgg naa xam ba xam ak suñu ay mbir ànd na ak suñu ay biddiw ñu ngi déggante lan moo xew sama digganteeg nit ki nga xam ne maa ngi nekk ak moom mënuñoo am jàmm wala chaque jour dañuy xuloo wala ay jafe-jafe bu ko defee yooyu noonu seet bi moo la koy génneel bu wér nag laa wax waxuma ay làmbatu su fekkee am na sarax yooyu war a génne ñoon la génneel lii bu dee am na loo war a def si wàllu ñaan ñu la defal nangam dégg nga ndaxte loolu day gën bu ko defee doomu aadama bi xam fan lay teg tànkam waaye xëy rek jafe-jafe yi di ñëw di daanu sa kaw ngay wër fu ne nga dugg fu ne nga génn di ñaanlu te nit ñi léegi dañuy ndaxaate ñu si gën a bëri nekkul ñëpp nag waaye bu dara baree rek am na ñeneen ñu si ñëw laxasu si kon góorgóorlu leen ngeen bàyyiloo xel képp koo xam ne itoo nga ko ku mën a dem si keneen itam koo wóolu ku la mën a seetal mu nga dem mu seetal la waaye ku bëgg itam ñu xoolal la itam buñ jokkee dinañ la xoolal bu neexee yàlla incha allah kon lii laa ñëwoon tey ne daan si waxtaan ak yéen ñu ngi jëm a yem fi ba suba jàmm xam naa dana am benn secret bi ma leen jox suba incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu